Éducation sur MCMTV, culture sur MCMTV, politique sur MCMTV, santé sur MCMTV, divertissement sur MCMTV, social sur MCMTV, économie sur MCMTV, religion sur MCMTV, l'actualité sur MCMTV. MCMTV, votre chaîne l'actualité en temps réel. Baby, you get an answer. Can I imagine you get an answer? Tu me fais confiance, mais je te fais confiance. Quand nous la mettons, you get an answer. Yeah. Ma calendaire là, mon chéri n'a bisou bien là pour mener la joie. Délégation est énorme fatigue. Aref Madame Sainabou Mbaye, aref présidente de la mutuelle d'épargne et de crédit Meclesin, aref mutuelle Fa'anès, mutuelle départementale Rewéden Djegoun. Ngidmayo aussi, et spécialement Maître Bassirou Ngom, aref directeur SNR. Aref un grand leader politique au niveau de Niakhar. Aref oxa anne ka buk sa tefe ayon ten fa an ayon ten fo otem madame Selbe Ndongom, mais ayon ten fo um aussi ayon ten fo les amazones de maître Bassirou Ngom. Inway ziaré anu noyo to itam wax deg ndafet lo xayo ak ken ak ken ngeenu noyo kam sa tefe nu ande inway ci ñun xaye inway ci ñun no fet. C'est pas évident parce que xew ke maya lol nu ngego yité mayu to vraiment nu ngaroyo ndami do na bes fe donc vraiment et inwe mbass nu anun hak yité ke maya lol ngey ina suma mais mbass nu ayo aussi wene an nay den def yo yay ke in rewwe in xate bahe in magwe in andef rew kam sa te fe mbass nu ayo jeunesse ne an nay no kuy def na way taga malgré xew ke maya xaye ke war ina tayumene o leng ande ne tafodna mais wana ganjigo bat wana jigo manifestation donc il y a beaucoup de choses ka ane empêcher a mbolo ne war ina tayumene a tayumene mais malgré tout nu nga ayone bes fe nanna donc inwe ngidma we sa te fe a paha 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 to yakara de no yo e bugo waxtan rek fo rewwe parce que xaye kay def no ngol nga anaye rewwe den jeguno yo jour fétané naténa ref le 8 mars mais le 8 mars fop andaye ren ka jopir jour ouvrable a djega ka anay imbak irano bi yoyo ten wala bogen imbi angan weke anay den bar undam yido no besfe ngar kit kogeyo imbaxtana yo ten fa den dande fo winwa anay nembugangu dara ka farna no développement datana na ino yo bes ambino le 19 mars kaga pour winwe and rek dayo fe o bugelo len saxle dam bugna saxle parce que afel anga maître bass talul tit afel angan talaye kene fat ingadin bokom lakas pass o daw djegge mais il s'est sacrifié pour tagarid me ke xaye maître bass merci beaucoup afiangan indapole yak rewwe depuis a maître bass rokit namene fandiki a djega mayu ke anay vraiment afian na sa te fe to kay huna xoxana dat ko bugolele joka njal yitaro kid na mena financer a rewwe a financer a den na rewwe na khalis a financer a den no formation tchoup no tchoup kene sax a fogaten ke anna hayeten imbar mbaxtani tiam ke ken nga anna rewwe sa tefe den yalun a gara a financer aussi we anna den defu yo groupement yay ka tamba ta financer a den no recipice la anna gambi unoyo doléance wa anna ka miñ fa den ta ref tik miñu ka anna gambi no ka am gambi no mbugo yo to njegirano yo taref ka anay madame ngom fe anay ten adwanu kaga inwe ngid mana pax parce que nak kay toluma anaye winwe angara nga galaye khan imbi
anga danga apare ayoten in koy kay yon fo annaye nendekta kun layna kala nuné inana no o anga da a présenter acte den donc vraiment inwe ngidma nuna parno kene annaye winwe ga manke un no ha politicien he lay jefe winwe ga manke un no ha politicien donc iona nga fa nun to kun layna in numbi yinoyo yakar fe injek inana nun jusqu'à présent inga ay tasse to yaba roga tasin xaye rewe sa tefe a jiga doléance may ko annaye an jigano yo mais toujours o lay lay na kay tenk ka falay fe parce que tie nyaala to tiox la ke ga mayo yo maître bass rewe angidma ngoyo ndefe yo men yaay makke ndef men nenen nga anga ken refna men yaay makke yo rewe xaye ga njego yo na ingala na den ga njego xet ola dandit na taga kaga taxu meke yaay makke foxa ceg halaka saxe den defu yo men a jega ka dalay na naw mayu to refi ro men olifay sede yo ten ambak angan hay besfene ngut kirano yo ambak angan besfene ngut kirano yo nda ka ref ka jopirna ibato njega hin batna annaye gawlen den jeguno yo kaga fop fop no ke entraver na situation populaire veke donc inwe ndafet lo ha fop ni dañu ngarit na yo men Moussa wa Seynabou Mbaye madame sow ciono ñu ngi lay Moussa bu baax madame Seynabou Mbaye ñu ngi lay dalal bu baax rewe nu nga yo situation kené démé worna in développement sa tefeten taxuyé inox xay ku imbiya o lé layog mayé même yem football la boroku uma mayo o drape sa tefem fiyan kuta lachna xam fiin mretanga borok wati may fu barok may politique kuta mosna lach sacrifice kuta lachna xam fiin parce que sa tefeten djegum djegima mi ñola kas winu andanganten djegu winu anangiranten djegu donc to gimame xaye we ndime na osangay fop kaga itam ten refi teden donc in way tala lan xabay in maître bass parce que anday worefu yakar fen commune ne i anday worefu yakar fen département ne i anday worefu yakar fen région fe in way tala lan xabay ina pax nyaahang aussi to ngeda no ya loxe comme ne bab mam ko ralaytuna atokale meda lol nda yasam roga da hanon vraiment in way ngidma nga pax falay fe koy ku annatene xaye akheda nu ande mi fene moter na yo ku jof na nu ande no ya loxe yo wa salam président de la République, Arif Macky Sall, Arif Khalifa In, Arif Référence In, Arif Fok In. Avocat aussi, Réveau Sénégal Fok, Alaï Fadel, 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 Fadel. Afin d'être fin de Fadel, à Tegadem, mais à Tegadem. Balaï Sahel, Koutche, Mare Voyo. Yako, Ohaga, Oha, Oke, Oha, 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 daka indi farin yako indi farangal me ingenna aussi ni ta bugitna yo ibitna gam me ingenna kala taxu in tamit ilaye comme rewo organisateur ku ibal na bi xa ingal day fore wo ta ko te fore wo mit fore wo yam rewo ko den defu fop ila nuwe kene koy imiyanu biya to ibas kiran fogu imiya yona fa nu bo election locale ngar election législative ngar to inoy fa nu bondi
yakulu bara aneka iyon tension ta iyon kene ka wanna lero yam koy ni dal defa gayo pon layra ndigil am bira ndigil am ayo nakhira yo o kinna ge da hel o kin ka respecte el o kin ko te gam te wona a hos ku lay fa mo tet o fi ko te naga o waga gira ta ge wajiba yam mi yalla mo te fiya yam koy election refe ayon election refe ayon Tropei patru ranye okin osi ka jiga fula fopeda okin ka jiga kara okin ka jiga ho okin ka buka ho ya koi mere indefna ije ke ten koi wa ila ku wene fuwara pot ke boka tu rewa sakai pot ino sindaru mer ino sindar we adone wo adonu rewe mere i ada onde ko ite ingen ingenu i ada ke indera Tapi mari dia, ya koi prema ya indah bosi. Ibu sudah apa? Ibu angkuras yang lebih anu yang indah bu, boleh bawa sampai. Ungu yang lebih koi, ungu yang lebih indah bu, ungu yang lebih indah fa. Yang ke indah fa ini indah ini, ke indah fa tetap mau ke aduan dari info terpisah. Bagi san, senarai lo election ini jadi election. Ya koi info perkion, nanti lo yang ini kalau nak suai dapat tetap suai jadi. Info ibumu, nyek fula fufaida, ibu yang defanul men biafanul, nubu yang def men biafa in biafusatifi, ya koi, bil inu kaya kaya rek, to tusur kaya inu def mangan usatifun def na, bila nyaja alaya ayaka, tusur tetep bu anu nai oleh mose garin nabi, kreni falai, falai famayu, jangan ko franse, tetap universite, kio adam, Fernando mi xam gar etude théorie demo nak wa anone den magaw ma ñewlo adna am ñam biya to mi mo su fi dara bu ko nak den taga jégué il faut aussi bu ñek fula mu fayda no kaga parce que saté falay sakran saté yax sakran saté o rew sakran saté o xamadi sakran saté o jof sakul ko challenge ko am no jofa kaga to sakku sa in top ko da ngi def ya koy Ingat kabin, submen osi bin latas. Ah, mana usah nyulai new, setewai. Pas ke, jika mau buka japa derek, demenan nyungai japa. Pas ni lagi am, ten ni lagi ada partu. Fibe, Februari 2024, ni lagi def, diwahat jika ni, di defak nyom, berkena bunfat ege, ki nga xamne moy suñu candidat té tek lañ ko ko ñu élire ko au premier tour ci village yépp nga xamné won lañ suñu ñu lolu moy suñu té dafa wax lu am solo gis nga nit da ngay rañé ak na toy naxat té té ñun xam nañ ki ñu am ki mu dool dëkk bi yag nañu fi est ce que ñu mën tay mëram nako amul dess na parce que dara musul mënu xey ko sot am na lu dess mais xam nañ volonté bi mu am ci dëkk yi am nañ volonté bu am ci village yi bëgg na ko bëne popularisation universelle tane bu ko tuba gis rew tax ak rew al ñeppay yem te yemal nañ ñepp koku nak mu amu ñu payam parce que ñun dañuy jappone fe mo wara baax fi warul baax tay nak mu ñew ne fi mo wara gëna baax do ñun tamit dañ ko wara jappalé nit day boré nit day am xel nit kenn du ko nax nit day bëgg bopam man fofu lay waxé donc encore une fois ba foko sangay il contane à part lu ndamé koy ka indam ina fat ina mu xey té indam ka en fait no ko ñu def na def tala ya koy ko sifat yoon def na ko indef na no l'essentiel fait an ki biya an mi tega jaf in an mi jofa do xe ado ne te in jegu tere bir in ko no in dam tim pas ni ko isa ali lay kaga ya kaga aussi te dor in encore une fois merci beaucoup éducation sur MCM TV culture sur MCM TV politique sur MCM TV santé sur